dama ne. daa ilaha illallah. ñaari kuy mag kuy bu si gën a mag. waaw di jéegi ji am ndam beneen kuy bi du am ndam. Dëgg Balla la. Gaye si boppam mooy daan. Siteu. طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع jërë ngeen jëf sunu mbokku internet yi ñu bàyyi xel à travers suñu différentes plateformes nuyu na leen bu baax di leen jaare di leen jox seen wàccuwaay comme niñ koy faral di defee di leen seetal kilifa yi ñi nga xam ne dimbali jaamu yàlla yi rek ñoo leen tax a jóg jëmm ji yaakaar naa kenn dootu ko présenté ci mim réew waxtuma sama plateforme yi mais ci mim réew muy Serigne Mara Fall bu Serigne Fallu docteur borom diaspora bi maa ko tuddee borom diaspora bi Serigne Mara wax fii lu rëy rëy loo xamante ne bii ñëpp teg nañ ci seen bët sëñ bi lu tax ñu ñëw si guddi gi combat bi parce que démb dama fay ñëw diggante presse ak ki nga xam ne mooy Modou Anta nga wax ma ne ma combat bi gis naa ci loo xamante ne bii ca wetu saako yi ca combat bi ca lay jeexee am na ay sarax yoo xam ne am na ci ñaari mbër yi kenn bu ko ci génnee yàlla dina ko ci may ndam ne ma combat bi dañ koy dëpp ndax am na mbër moo xam ne day ñëw indi lu wóor bu ñëwee ba ca biir làmb ja ñu tourné combat bi Serigne Mara wax fi loo xamante ne bii dama ne li ngay wax yëpp si réew mi mënuñu chaque jour ñu koy teg di ko tegaat bala may xóotal Serigne Mara ñu bàyyi la nga nuyu ak mbokk internet yi nga xam ne ñoom ñooy seetaan Actu People ñu soog a dugg ci waxtaan wi a'uuzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim dinaan ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw ba ñu santaate yàlla julli si Muhammad di nuyu bépp kilifa diine ak bépp kilifa aada di nuyu sama sëriñ Cheikh Mouhamed Fadal Mbacke docteur lépp lu mu sumb liggéey maam Cheikh Ahmadou Bamba yàlla na ko suñu boom kàtt na ba mu mën kaa yeggali amiin yaa rabbal aalamiin aywa bismillah Serigne Mara fi ñu koy tijjee rek mooy combat prince ak ki nga xam ne mooy Modou Anta coow li bëri woon nga taxaw fi wax loo xam ne kenn ba nga ko waxee ñu bëree bëri dañoo dar seen gémmiñ sëriñ bi ma ñëw fi nga ne ma làmb ci ca wetu saako yi lay jeexee avant loolu da nga ne ma am na sarax yu ma gis ñaari mbër yi bu ko ci kenn defee yàlla dina ko may ndam Serigne Mara gis-gis gi day tëdd gis wala dafay toog li si xaar gis wala qu'est-ce qui la tuur yàlla ak jubóog suñu borom subhanahu wa taala nee naa nga ba tàyyi fii dara newu fi wudul yàlla walaay dëgg la dara amu fi wudul yàlla walaay dëgg la nit ki lépp looy wax da ngay sabab la jiital lépp si yàlla dama ne woon fii si boppam gis naa Modou Anta bu doon combat bi tey ga gis naa Modou Anta toog na fu leer walaay waaye nag soo moytuwul ko dëgg ëllëg ku si gaaw si wàllum sarax mun nga moom lam li walaay dëgg la am na ñoo xam ne nag gis nañ ma si suuf fay nañ ma xaalis jàppale naa leen seen làmb walaay dëgg la lu ma waxante woon ak ñoom si boppam gis nañ ko kon maa ngi koy sante allahu rabbana dëgg la ba tey ma naan prince na gën a góorgóorlu te maa ngi koy ñaane yàlla na ko yàlla gën a taxaw amiin yaa rabbal aalamiin prince mbërantaan la dëgg champion nga neex naa ñaanal nag neex naa ñaanal ndax day jëfee ndigal te képp kuy jëfee ndigal di bàyyi ay tere képp ku koy mës a faqasa yow moom mooy faqasa waaye doo mës a faqasa laa ilaaha illallah te maa ngi koy ñaanal ndam lii si boppam yàlla na ko jik amiin yaa rabbal si aalamiin dooree laa ilaha illallah muhammad rasulullah amiin yaa rabbal aalamiin Modou Anta nag jàmbaar la ndax def na lu mu war a def lépp yàlla moo ñëw laa ilaaha illallah xëy na kurus moo ko dëpp ak wàllum sarax walaay dëgg la moo taxoon ma doon wax naan combat bii gis naa mbër yi bëri soo gën moytundiku si saaku yi côté saaku yi nañuy daanoo ndax rawaanu arène nationale ba moo fa ne walaay dëgg la combat bi si boppam ba mu si xam nga kañ laa si duggal sama loxo waaw samedi si guddi mais sëñ bi foofu laa bëgg ñu wax mais sëñ bi ndax dëpp ndam foqati damal jàmbur yomb na wala ah man de toog naa si fu leer laa ilaaha ndax yow naa si ay tegtalu sarax illallah jubóor naa rawaanu arène nationale ba laa akbar combat bi de samedi laa si dugg te muy lu leer naññ boo sax bëggee ma jël ay audio teg nga dégg walaay déggoo li ma la wax lu leer naññ la sëñ bi walaay dëgg la nee naa ba taay baatin ak batu neen doon benn du benn sax de prince dëgg champion nga laa ilaaha te man prince booree naa ko si samay mbër laa akbar te yàlla na ko yàlla gën a taxaw bés ni ki tey prince ci mbëru Serigne Mara Fall mu Serigne Fall docteur yi ci la bokk si nga bokk sëriñ bi booree naa ko si sëriñ bi waaw ci foofu laay teg sama baaraam ba léegi da nga ne ma rabu arène nationale xam naa fi mu nekk wax ay sarax yoo ma waxoon fii ci suuf keroog bi ma demee ci làmb ji man maa ngi ca biir làmb ji ma gis presse ba muy dugg si sarax yooyu la indi sama xel la yar ci sëriñ Mara ma ne ci sëñ Mara mais après laa soo ko xam ne ndeke sëñ Mara moo nga ca suuf doon liggéey ca guddi ga la ilaha illallah nee naa nga ba taay su ma doon wax mbër yu may jàppale kon yuuxu ëllëg mën na ju fuñ ko foogewul waaw ku bar combat prince bii daa bëri lu si xamante ne raxasu woon na si waay dëgg la waaye nag
képp ku yàlla na ma dimbali. da ngay boole ak waaju baax mu jàppale la. walaay dëgg la. président. ndam li yàlla na ko jëg. amiin yaa rabbal ci aalamiin kattanu Seydina Mohamed. amiin yaa rabbal aalamiin waaw. mais sëñ Mara ëllëgu Modou Anta bu Thiès. noo ko gisee ci làmb ji ginnaaw bi nga xam ne Prince daan na ko. ak Modou Anta bi muy ñëw. bi ma ko gisee confiance bi mu àndal indaale ndam lu wóor. ginnaaw bi nga xam ne Prince daan na ko ëllëgam ci làmb ji. ah ëllëgam moom na ko ay ñoñam jàppale. Modou Anta mbërëntaan la de. mbërëntaan la. te lii du gàcce. Prince moom a daan du gàcce. du gàcce. Modou Anta daan na fi ku ne. nañ ko taxaw jëm kaa jàpp ngi jëm yaa rasulilaay. walaay dëgg la. Modou Anta si boppam champion te dëgg champion la. man xawma gan la dama kaa bëgg ngi jëmi sëñ Touba. dëgg la ndeysaan. musoon naa dem di kees musoon naa dem kees. sama puno oto manqué air. Modou Anta moo ma ko defal kon man xam nga ne man xam naa Modou Anta. laa ilaaha illallaah. ci sëñ bi Modou Anta bu mu doon liggéey dëgg. ay mbokkam bu ñu ko déggee dinañ xam ne sëriñ bi lu muy wax xam na ko. walaay dëgg la. Modou Anta monté air. monté puno monté puno. waaw dugal air nga doon liggéey. organisateur. man maa nga wax lii. laa ilaaha illallaah. waaw léegi nag waa kees gis naa combat bi ñoom ñu taxawu ko. nañ ko bu ñu bàyyi. dëgg la fu ñu teg seen loxo foofu la. foofu la. te Modou Anta maa ngi ñaan bu amaatee combat. yal na ko yàlla taxaw. amiin yaa rabbal aalamiin ci dooree rasulillahi. amiin yaa rabbal aalamiin waaw. mais sëriñ bi ëllëgu Prince. ci làmbu. ak ci wàllu mystique. naka lay taxawee. Prince nag gën di fonk sarax. na gën a fonk sarax. te mi ngi nii di am combat bu mag. moom Prince. mais nag ñu ko jiital nañu xool bu baax kuñ koy jox. bu ñu ko saraxee jóge na si ndam de. sëñ baa ngi wax de. waaye nañu bañ a moytu saraxe Prince. nañ ko bañ a saraxe. Prince na vigilant si boppam. xool bu baax ñu ngi koy wutal pour mu bëreeg ñoom. daa ilaaha waaye daal Prince daal. cey njool mi. bu doxee mu neex bu bëree mu neex. waaw man de xuma ku ma jëgul si engagement mais mbër bu ma jël engagement. di nga saf di nga siiw. di nga saf di nga siw. te Prince yal na ko yàlla taxaw. amiin yaa rabbal aalamiin waaye buñ ko saraxe. buñ ko saraxe. waaw foofu laa bëgg ñu dugg wax ci wàllum bayre. sëriñ bi yor ay bayre yoo xam ne képp koo xamante ne bii jëflante nga bu la ko sangee comme ni nga ko waxee. di nga saf di nga siw. Sénégal fii nit dàquma fee dafa bayre. day dëgg la. waaye boobu bu amee bëriwul. Allahu akbar. sëñ bi. lu ma yàgg di wax lu wér laa téye. laa ilaaha illallaah. du wóor nekkul yëfu gone ma yow tuur yàlla liggéey tuur yàlla ba rawaan tuur yàlla ba bët. Allahu akbar. lii ma wax ku mu neex gëm ku mu neexul buy gëm. kenn du ko weddi. képp koo xam ne safoo kenn neexoo kenn. te naa nga defar bayra boo xam ne dañ lay tudd rek. laa ilaaha bañ bëgg. Allahu akbar. jaalal si mbooloo boo xam ne kenn bëggu la. boo weñeekoo ñu bëgg la. laa ilaaha illallaah. bëgg mu yàlla samp nag mëneestu koo daan. walaay dëgg la. am na ñoo xam ne yàlla moo leen samp ak boppam. tànn na leen boppam. laay dëgg la waaye man it sama bayra ku ma ko jox. àdduna dégg nga saf ñëpp neex ñëpp. Allahu akbar. waaye nag bayra boobu si boppam dafay ànd ak kaaraange yàgg naa kaa wax. day ànd ak kaaraange. bayra bu ma yor ba nga ma nga kaajal ma nga njëkk a sangeete kaaraange ba pare. ma doog laa jox bayra. da nga koy aar ba pare soog ko jox bayre. doog kaa jox bayra. waa kay waaw. dëgg la. jërëjëf Serigne Mara Fall bu Serigne Fall docteur borom diaspora bi comme niñ ko gars yi tuddee. numéro téléphone yaa ngi noonu ci écran bi képp koo xam ne yittewoo nga ko rek mooy 76 357 12 50. wala 70 876 72 37. Serigne bi bëgg naa ñu wax ci beneen combat bu mag. bu war a dox ci diggante Balla Gaye numéro 2. ak Siteu. combat bi dina coow de. combat bi am na coow. waaye waa Géejawaay si boppam. yaa na leen yàlla gën a taxaw. yàlla na leen yàlla gën a taxaw. si seen booloo bii ñu booloo. laa ilaaha illallaah. ñaari mbër yi mag. bokk benn kër. wala bokk benn deret. kenn ki di wuti am kenn ki di wuti ñàkk. junj naa. laa ilaaha illallaah. ñaari kuy si boppam. waaw. mënuñoo bokk ñaari benn mbalka. laa ilaaha illallaah. benn kuy bu mag di jëri ji am. beneen kuy bu ndaw di jëri ji pet. bindal. Allahu akbar Serigne Mara Fall ngay wax. Balla Gaye si boppam. waaw. mooy daan Siteu. te combat Balla Gaye ak Siteu ñaari site moo ciy am te ci côté saako yi nga jël ba di amee. combat Balla Gaye Siteu ñaari site moo ciy am. te jël bu site bu mujj bi moom nañuy valider. laa ilaha illallah. bu dëkk bi nee selaw yuuxu jub fuñ ko foogewul. ci Serigne Mara Fall ngay waxati. Balla Gaye gis naa si mbër bu ñuy dóor ba mu tërëf ñu jàpp ne daan nag daanut mbër moomu di daan. laa ilaha illallah. ma gis si ñaari site bu mujj bi nañuy valider. nañuy valider. man maa nga wax li mais sëñ Mara fi nga taxaw combat sarax ak kurus te Balla Gaye toog na si.
sarax ak kurus. nee naa la émission yee ñu génn si ginnaaw ma ne la. Siteu si boppam ñu koy ñaanal dañ kaa war a jox luy daan mbër. laa ilaha illallah. Siteu day jekk lool waaye pour mu daan mbër moo jafe. moo jafe loolu ci boppam baaxul si mbër mu ndaw. baaxul ci mbër mu ndaw. gaabam. ci sëñ Mara Fall. sëñ Mara junj nga lu rëy loo xamante ne bii nit ñi war déggee nañ ko foofu. lii ma wax kay nit du ko dindi dama ne. laa ilaha illallah. ñaari kuy mag kuy bu si gën a mag. waaw di jégi ji am ndam beneen kuy bi du am ndam. laa ilaha illallah. ci sëñ Balla Mara Gaye si boppam mooy daan Siteu. Allahu waaye dama ne akbar. ñaari kuy yu mag bokk benn mbarka benn kuy bi daan walaay dégg naa beneen kuy bi. dégg naa bu baax fa ngay waxee. ñenn ñi di sëgg. dañuy seetaan dégg nañ fa ngay waxee. waaw sëriñ Mara ci noonu laay duggee ci wàllum seet. seet àdduna bi yëpp xam nañ ne yaa cee teg te loxo. combat Balla Gaye ak Siteu bii. si ngay tëjee wax si làmb. laa ilaha illallah waaye sëñ bi may ma loolu yëwit nag. damay woon askanu Sénégal ne ngeen gis am na. laa ilaha ku mu neex na bind. ku mu neex na nga yow sa course di jéem a tëj sama gémmañ dama ne. Balla Gaye mooy daan Siteu bi jaay Seydina Mohamed bu dee soob na yàlla. Allahu akbar. te jël ba si côté saaku yaga man maa wax lii. laa ilaha illallah. taw ma si dara waaye si kaw. yàlla ànd si. yàlla ànd ci. walaay dëgg la. sëñ Mara comme ni ma la ko waxee. seet àdduna yëpp ànd nañ jox la loxo xam ne sëriñ Mara day gis. gisantuwuma ku yàlla bind. xoolantowuma ku yàlla bind. ba jàng xam-xam jotee damaa jàng xam-xam. walaay dëgg la. toog ak moom. damaa mën seet. walaay dëgg la. maanaam da jàkk wax nga sa tuuru ndey wax nga sa tuuru baay. may seetee si ram di seetee si ay bëtu nit di seetee si moso bu xonk. di seetee si course lii de laa wax. Allahu akbar. askanu Sénégal. gis naa ñenn ñi ñuy jéem a yàq wàllum sëriñ. te sëriñ ñaan yàlla àndut ak caaxaan. àndut ak caaxaan. dama ne képp ku feebar. boo demoon si hôpital bee dañ lay seet ba pare. walaay dëgg la. doog a xam sa feebar. dafa am seet am istixaar. am li si xaar. te sëriñ buy ñaan yàlla. il faut que nga seeta nit ki ba pare. walaay dëgg la. doog kaa ñaanal yàlla. doo ko ñaanal yàlla. xam saga xam bu doom heure bu muy dugg. ak heure bu muy génn. Allahu akbar. bu dee journée bi mun nga see seetal téeméeri personne. bu dee guddi gi. istixaar dong ngay mun a def. istixaar bi ngay def benn nit ngay mun a defal istixaar. benn nit ngay mën a defal li si xaar. yàgg naa kaa wax. laa ilaha da illallah. ngay tëdd suñu boom wala miigum nit ki. boo yeewoo nga ne ko lii laa gis. waaye da ngay gis ñoo xam te ne ay téeméeri personne mun nañ leen defal istixaar si benn guddi te istixaar baaxoowu noonu. laa ilaha illallah. li ngay tëdd yàlla di nga woon. bokkut ak loo xam ne da nga koy bis nee sax loolu mënta ne. mën ta nekk de. da ngay tari ay alxuraan julli say ràkk. tëdd suñu boom wala miigum nit ki. soo génne nga ne ko lii de laa gis waaye nag si kaw yàlla dogoo ko. jàmm boo gis yàlla lay ñaan. wallaay dëgg la. fii dara amu fi gudul yàlla. yàlla rek moo fi am. waaw. jërëjëf sëñ Mara foofu laa bëgg ñu dugg tuuti. ñiy wax ne kenn mënta xam li xew ëllëg. ñooñu kara seen xam-xam dafa des. képp kuy wax loolu soo ko seetee ba si biir. am na sunguf bu muy raayoo wala butéel bu muy diw. laa ilaaha illallaah. su yeewoo ku ne sëriñ ñi ñoom ñëpp a yem dañuy fen rek. ngeen baal ma si wax ci. kooku noonu di wax loolu saa yu ko bëñam méttee mu commencé saadi dem seeti maaman. laa ilaaha illallaah. nee naa kii lépp luy xew ëllëg yàlla doo nga ko xam. waaye yàlla day jég si as jaamam. di ngeen xamal as tuuti. wallaay dëgg la. waaye boo wéy-wéyoo. mu rocc lu mu la di wax. wallaay dëgg la toog di la seetaan. toog di la seetaan. lii may wax nag borom xam-xam yi ak borom gis-gis yu wér yi. ñooy mën a xam lu may wax. wallaay dëgg la. am na ñu mu xam ne dañuy gis am na ñoo xam ne seen xalima du gaaw suuf. nañu bàyyi wax jooju. nañ bàyyi wax jooju. waaw sëriñ ñu nekk si internet bi ñoom ñëpp a yem déedéet. boo ko defee rek. mun nga sànq sa bopp. Allahu akbar. sëriñ ñëpp yemuñu. ñëpp yemuñ. fii dara nekku fi. wudul yàlla. wallaay dëgg la. loolu kese. jërëjëf sëriñ Mara Fall bu sëriñ Fall docteur mu ngi noonu képp koo xam ne yittewoo nga numéro téléphone bi moo ngi noonu ci écran bi affiché mooy 70 876 72 37 wala 76 357 12 50 sëñ Mara waaw maanaam lu ñu bëree bëri dañ koy laaj di ko laaj te ko ci tayal di la ko laaj muy wàllum diaspora bi ñëpp jël nañ ne sëñ Mara Fall moomale ko diaspora bi sëriñ Mara Fall ak waa diaspora bi lan moo dox seen diggante man maa lay gis wax nga gis bu wër jàpp nga course nga déposé sa kayit am ko. Allahu akbar. nga nekk si ay tolof gisoo ndey gisoo baay. ma taxawee nga tugu ndey taxawee nga tugu baay. Allahu akbar. ñu ngay gisee fee. war laa tëj kaso say mbokk jox ma say yére ma génne nga sa kaso. lii da laa wax la ilaha illallah ci sëñ Mara. waa diaspora bi. kenn mënu leen a nax. kenn mënu leen a nax. même bu dul diaspora bi askanu Sénégal. kenn mënu leen a nax. walaay dëgg la. boo ngeen wax wanee loo xamante ni lu doon dëgg la. ñoom si boppam
ñoom ñooy signé balaa kenn di signé. laa ilaaha illallah. ñu mën. nañu génn wane ne ñoom mën nañ. laay dëgg la ñi nga xam ne mënuñu ñu wane ne ñoom mënuñu. dëgg la loolu kese ga. ñi mën nañu wane ne mën nañ ñi mënu toog pare ne xam ne mënuñu ñu daal di toog. sëñ Mara fi ma bëgg ñu jeexal ko mooy wàllum njaboot. ñu bëree bëri dañuy sëy ay at. am ñoo xamante ne bii maanaam dañ naan def ay rabaleen jàpp. ñii dañ naan ay liggéeyee koy def. ñu bëree bëri di wax leneen def. mais sëñ Mara képp koo xamante ne bii yaa ngi sëy bëgg am doom boo ñëwee jàkkaarloog sëriñ Mara. bam ñaanal la yàlla incha allahu rabbi balaa moo mat ay weer comme ni nga ko waxee fan yee passé. dana ñëw sa ngénte. dama ne. am na ñu bëri nag dugg nañ ci sëy. ak jigéen jàpp leen. laa ilaaha illallah. pour ñu am doom sax day jafe. ba pour ñu liggéey sax am wuti liggéey am ko day jafe. Allahu akbar. ak moo gën a doon danger si doomu aadama bi. ak leen jàpp. nit yàqu na. fekk ne da nga yàqu ko. ñu naan dañ kaa liggéey fekk ne liggéeyuñu ko de ak nit moo ko topp. laa ilaaha illallah. ak tuuma as gor. ma ne Allahu akbar. man maa nga wax fii ne nga jigéen ju toog lu yàgg mënoo am doom. bu ma ko seetee bu dee nekkul mbirum hôpital bu dee maa mën la wala rab wala nitu guddi. dama ngay faj ba nga jot tu tànk sa jour tudd nga teg xool lu sedd sa xol nga teg ko sama loxo. lii da laa wax loolu te góor ñi nañu moytandiku mooy bi. laa ilaaha illallah. foo baaxut si réew mii ñu ne. da ngay takk sa soxna génn di njaaloo di def naka sudu noonu. Allahu akbar. te am na ñoo xamante ni. tëj nañ seen soxna tëj boo xamante ni képp ku leen laal pour nga amati tu tànk si jamono ji dina jafe. laa ilaaha illallah. góor bu sëy lu yàgg munoo am doom. bu ñu jëfandikoo bu dee soob na yàlla. bu dee yàlla ànd na si. li nga bëgg si man di nga ko am. incha allah waaye si kaw yàlla ànd si. ci sëñ Mara Fall. waaw bu sëñ Fall docteur. waaw sëñ Mara. waaw maanaam fi ma koy ñambaasee. fan yee dama fay ñëw nga am loo ma waxoon ma fàtte ko émission bi passé laaju ma la ko. mooy si président Diomaye ak ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko. nga ne ma gis nga ndam lu rëy. lu ñuy am barki démb ñu gis le président Diomaye. dem foofa ca Gabon. nga gis keroog teertu bi nga xam ne waa Gabon teertu nañ ko. ak coolam fa am bañ tuddee turam président Ousmane Diomaye ñu ne Diomaye rek Sénégal réew ma yëpp di yëngu. Diomaye si boppam. fu mu jaar sax balaa nit ñee ko bëgg. maga yi ñoo koy njëkk a bëgg. la ilaha illallah. ci sëñ Mara dama ne nga woon si boppam. gis naa askanu Sénégal mbég. am lu mel ne comme genre cadeau. ci seen njiitu réew. wallaay wax nga ko. say wax la de. wax naa ko wax waxuma ko. say wax la. la ilaha illallah. Diomaye nag si faawoo kullu xal bii. docteur xol yi la. yaay loolu nga yàgg di wax de. te maa ne waat fii waat. ba tey du ma jóg si wax ci. te ba sax ñu ne sëñ bi gëm na boppam si lu muy wax. dama ne wallaay dëgg la. Diomaye day neex askanu Sénégal ba mu neex. comme maanaam nga ne da ngaa jënd sa terrain. tabax ko. def say buntu. ba da nga dese wutu pentu. waaw nga yëkkati caabi jox keneen mu wutu la. comme noonu la Diomaye day yee sax Sénégal ba mu jekk. wàcc séesam jox Sonko toog. Allahu akbar. man maa naka Diomaye bu wàccee. Sonko mooy toog. ci sëñ Mara Fall. ma gis ëllëg ñu changé sa xaalisu dëkk bi. lii la laa wax. say wax la de. réew mi dina neex dina jag. waaye nañ leen may patient ñu liggéey. dëgg la. xaftal nit ak topp nit ki naan ko liggéey soo ko yàggee def nit ki su yàggee dina énervé. nañ ko bàyyi. wallaay dëgg la. Diomaye mii. moo gën bépp président bu fi yàlla yónni. lii laa wax wallaay dëgg la. mais daal réew Sénégal bii. dina neex lool. dina neex lool. waaye ndaw ñi. nañ leen téye. nañ téye ndaw ñi. waxati na nee naa. gis naa ay xale yu ndaw. waaw yoo xamante ni. dañ leen di faral di leen sàcc ñuy réer. xale yu ndaw yu réer. gis naa. ay xale yu ndaw ñuy réer. période bii ñu ne. Allahu akbar. côté tabaski bi. ma gis nit ay attaques yoo xamante ni su nekkul ay dajji ay kër nit gis na ay jam. wala ay rey ay nit wàllum agression. Allahu akbar. guy bu mag di daanu si digg géej. Allahu akbar. Sëriñ Mara ngay waxati. guy gu mag di daanu si digg géej. ñenn ñi yéeg ay oto waxtu suba teel di dem côté boo xamante ne am na ay jàkka wala ay juma. lii da laa waxaat kilifa diine. sëñ Mara ngay waxati. bu mag boo xamante ni si boppam bu tegoo wàccum liggéey. réewu Sénégal dinañ singimaat dinañ jooyaat ak naqar. Allahu akbar. ma gis weerante bu ndaw si biir assemblée ba. ba jàppante su si amut dinaa gisaat ñoo xam ne dañuy dugalaat seen reetaan ne dañuy bàyyi. laa ilaha illallah. biir assemblée nationale. alal gu bëri ñu koy tànnaat di ko tegaat si alal si bëtu askanu Sénégal.
gis naa loolu. la ilaha illallah. ci sëñ Mara coow loo xam ne fayoon na muy dem ba jëmi jamono muy dekkawaat. muy dekkiwaat. nit koo xam ne da doon bëgg réewam di animé nit ñi di bëgg di reetaan muy feebar bu metti buñ ko dimbaliwul dëgg. yuuxu mun na jug ëllëg fuñ ko foogeewul. waaw nit ku feebar. ba muy laaj ndimbal. la ilaha illallah. nit ku siiw yow télévision. ñu koy woo si wàllum luub ak alal réew mi. la ilaha illallah ci sëñ Mara Fall. kër gu mag bu yëngu-yëngu bu ndaw. si ki nga xamante ni si boppam jëkkëram kilifa la woon fii si réew mi mu wàccum liggéey muy wax joo xamante ni nit ñi dinañ ko woowaat di si ndiiraan. la ilaha illallah. woykat bu jigéen ñu xaftal ko xaftal bu metti boo xamante ni bu moytuñu ko dëgg. carrière mun naa xajam wala sax caabi féete ko ginnaaw. la ilaha illallah. ki nga xamante ni si boppam da doon def wàllum business wàllum jënd ak jaay si mbirum oto. ma gis yoon di ko wóolu di audité alalam woo ñu koy tuumaal loo xam ne tuumaaloon nañ ko ñu bëgg kaa tuumaalaat waaye mbir mi du yombee noonu. Allahu akbar. Allahu akbar. jërëjëf sëriñ Mara. kontaan nañ bu baax a baax xam-xam feeñ na fi tey. di wax rek ne mbokk yi képp koo xamante ne bi yittewoo nga sëriñ Mara Fall. numéro téléphone baa ngi noonu. sëriñ Mara Fall képp koo xam ne jokkoo nga moom sa aajo faju sëriñ bi ñu bàyyi la nga tàggoog mbokk yi doon seetaan rek. maa ngi ñaan askanu Sénégal gii ma ne. yàlla na ñëpp am jàmm. amiin yaa rabbal alamin. yàlla na ñëpp am jàmm. amiin yaa rabbal alamin. si dooree laa ilaaha illallah. amiin yaa rabbal Muhammad rasulillah. amiin yaa rabbal alamin. waaw. jërëjëf si noonu la ñuy ziyaare waat bu baax suñu kilifa ga muy Serigne Fallou docteur moom it di ko ñaanal yàlla guddal fanam. yàlla guddal fanam Serigne Fallou docteur yàggaayam am na njëriñ. acca mbokk yi wéy leen di abonné di aimé mu partagé mu gën a yaatu ñu del si waat ak yéen beneen yoon ci beneen borom xam-xam jërë ngeen jëf. طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع